leen ndokkale bu baax ci bés bu màgg bi nga xamante ni Mouritu Île-de-France rawatina daara Jawartulaa ñoo koy organiser at mu jot ren nag ñu toll ci 15e édition comme ni ko suñu jëwriñ Moussa Sène waxee ndànk xam naa ni nag duñu guddal kàddu gi tey dañoo taxaw ak kenn koo xamante ni moom dootuñu ko présenté kenn ci mbokki taalibe yi féete fii ci diwaanu Île-de-France muy jëwriñ Leyti nga xamante ni macha allah suñu classe gi moom dañuy roy ci ñoom bu baax a baax ndax foo leen déggee rek dooleeku ci sëñ bi dooleeku ci pas-pas dooleeku ci lépp xam naa laataa ñuy wéyee ak moom rek ci waxtaan bu gàtt rek xam naa ni itam yitte ji rëy na lool waaye dañ ne woon ndegam seen nañ ko ci mbooloo mi rek nañ ko dem jëli taataan ci moom ay kaddu waaye xam naa laataa ñuy wéyal dañ koy jox kaddu gi rek mu daal di nuyoo bu ko defee ñu daal di tàmbali ak moom waxtaan bi bismillah jooju. waa kay jërëjëf ñu ngi sant bu baax di am mbégte bu baax ci bi suñu borom dimbalee ñu mën a teewee jotaay bi léegi rek fi ma fekk maa ngi doon waxtaan ak jëwriñ Bassirou Cissé ma naan ko bis yi dafa am solo lool ndax maa ngi koy wax ne ko mel na ni yàlla lim gën a bëgg moo ñuy dajale sunu yitte sunu mën-mën sunu alal ngir di taxawal dara te moom mu tax moo tax wax na ko sànq wax ju am solo mu ne fi mu ne dafa am ñoo xam ne dañuy jàpp ne bis yi dafa bari wala bis yi nangam wala bis yi yoon te loolu mu ni mu ko waxee rek nee na am na mag bu ko wax ne ko loolu ku koy wax rek yaa ngi jàppale bisi jëm ci beneen wàll bi mooy bisub seytaane te bari na ndaw yoo xam ne wala sama classe gi ñoo xam ne bis yi moo leen di dimbali ñu wan ginnaaw lu bari te it yàlla dafa wax ci alxuraan bi muy wàccee xadit xam nga lu bari ci machine yi sax xadit moo ko tax a jóg moo ko tax a mën a nekk ak yu baree bari waaye daane bi mu koy wàccee li mu ci jublu woon mooy ñu mën a muy seet ci nit ñi kan mooy nar a jëfandikoo lii ngir xeexal ko moom te xeexal yàlla dafa bëri ay forme xam nga maanaam di def bis yu mel nii di xirtal nit ñi ci tax xoolal luñ fiy jàng xasida luñ fi waxtaane yàlla ak Sëñ Tuubaa loolu rek lañ fiy waxtaane loolu lañ fiy taxaw loolu lañ fiy jëmmal jotaay boo xoolee melo yi colin geeg yitte geeg lépp ci loolu rek la dellu kon loolu maanaam jar na dépenser ay milliers d'euros jar na ko yàlla xam na kon dañuy sant yàlla biñ ci mënee bokk boobu ba léegi bañ koy door yaakaar naa su ma juumul fii la ñu fekk ndax bañ koy door taverne maa ngi fa woon toog kon boobu ba léegi yàlla dogal na xëy na ñu ci am ay tawféex di ko fekkee ni ma koy waxee rek yàlla na gën a jëm kanam saa su nekk rek tawféex yi di yokk te mu ngi feeñ te bu yàlla na gën a dooleeku barke maam Cheikh Fall amiin barke borom Tuubaa ñu bokk lépp ak mboolem murit mboolem jullit incha allahu rabbi xam naa ni laaj bu njëkk bi ñuy dugg sax day jëm ci tabax gi nga xamante ni sëriñ bi doon na ko tabax jikko yi ñu gis ni jamono ji ñu xaw a nekk dañoo xaw a nekk ci crise de valeur crise morale sax mën nañ ko waxee noonu ndax buñ ko contextualiser mën na dugg ci moralité waaye ñu bëggoon xam rek nga dikkal ñu ci sëriñ bi nan la tabaxee jikko yi lan mooy jikko yi nga xamante ni sëriñ bi daan na ko def ci mag ñi ngir ñu doon royuwaay ñoom leen doon waxee saaba yee bàyyi seen bàyyi ci diine ñun mag ñee suñu bàyyi ci yoonu murit yan jikko la sëriñ yi daan faral di def ci mag ñi nga xamante ni ab murit kat loolu la war a def ab mat nekk ci saa su ne suba ak ngoon guddeeg bëccëg. ok jërëjëf laaj bi am na solo lool moom daal mel na ni sax xëy na wax ci lii de moom lu yaatu la li nga laaj ni lu yaatu la waaye nag kenn ku ci nekk ñun moo doon suñu yitte ndax li nga wax nii muy jikko mel na ni yonante bi wax na ci xadis ne loolu képp googu ma wax noonu innama bu'istu moo koy wane innama mooy dàq naa leneen lii moo ma tax a jóg innama bu'istu maanaam yabal gi ñu ma yabal dara war a ko lul utammima maqaarimal axlaaq maanaam mottali jikko yu rafet yi loolu nag waruñoo tay ji di ko waxtaanee ak di ko lijjanti ndax dafa mel ni wax ji boo ko déggee lay maye dara fa yàlla mooy ay jikko yu tedd waxtaane nañ fi bu yàggul lu jëm ci wàllu teggi nag worma te loolu yëpp day dugg ci jikko yu tedd yi. looloo sax tax ma sof laaj bi xam naa ne waxtaanee nga xam moo tax ma sof laaj bi ngir buñ ko teewloo. waaw dañ cee jàngee lu bare bu mel ni ñu bari itam rafetlu nañ ko bu baax a baax. ma ni daal loolu buñ fa duggaatee xam naa dina gën a am solo. ndeysaan incha allah maam loolu dafa nekk loo xam ne mel na ni mënta ñàkk ci jullit rawatina ab murit mag ñi nga laaj nag mat naa laaj ndax dafa mel ni ñooñ moo war doon suñu royuwaay ndax Serigne Touba dafa incarné li mu incarné jàngale ko waaye def ko ci ay jëmm yooyu wëlbatiku ba loolu ñoree ci ñoom ñu taxawalaat ay dëkk di fa jëmbataat lu ni mel bu kenn foog ne dëkk yooyu ñu doon taxawal dañ ko doon taxawal ngir koom-koomu àdduna wala di wut àdduna déedéet
yàlla moo def ne faaw ñu organisation sociale moo tax foo nga am espace foo nga organiser ko foo nga am nu mu doxee dëkk bi di màgg ak xeet yooyu waaye li ci la gënoon ñor Sëñ Tuubaa mooy doomu aadama bi def ci moom tabax ko defar ko ba mu am jikko yoo xam ne dana mën a jaxasoog boromam. yàlla dafa wax ne ci tënk bu gaaw yàlla dafa wax ne man sama bërëb ci jaam bi mooy xol wa nee na na nga raxas foofa assainir ko loolu ci xadis xudsi la ñëw na nga ko assainir raxas ko ndax man foofu moom sa place ci yow place boobu nag mooy tawféex gi ndax yàlla bi mu la sàkkee sàkk ma sàkk ñun ñëpp li mu jublu woon mooy feeñal ay kéemaanam ci jaamam ndax dafa ne man dama ne bi
borom bi mu ne moom trésor la woon boo xam ne maanaam dafa nekkoon moom kase ba namm ñu xam ko moo tax mu sàkk xam boobu nag lañu war a lijjanti mooy li ma junj sànq mooy yàlla xam bi mu bëgg ñu xam ko daf fekk ne fii yaaram loo gis nit di ko bëgg wala moo xam ci lu mu mën a doon wala loo xam ne leer la wala loo xam ne tawfiix la muy àdduna muy àllaaxira lépp ci yàlla bawoo te lépp day feeñal sunu borom dëgg lii gën a neex mooy sunu borom amul lu gën a neex sunu borom amul lu gën sunu borom amul lu gën a tawfiixe sunu borom waaye nag sunu borom kenn attanu ko moo taxoon Seydina Moussa bi mu ne dama laa bëgg a gis mu ne ko mënoo maa gis ndax loolu doo ko attan amul lu ko attan waaye nag dinaa jël zarra ci sama leer wàcce ko ci benn ci doj yi su ko attanee rek da nga ma gis gis nga li mu ko wax man ko su ko attanee di nga ma gis ba mu dalee ca doj ba def dóom moom dafa daanu xëm daan ne man maay kii njëkk a gëm loolu xam nga dafa mel ni ko daanu daa mel ni moom dafa daanu moom ni mu waxee sax da ngay xam ne dafa daanu nee na ana awwalul muminin waaye loolu dafa fekk ne te it daf ko yokk gis nga ginnaaw loolu daf ko yokk yitte ci yàlla moo tax yi ci xew yëpp après da ngay gis ne loolu dafa am lu mu yokk ci moom loolu li ma bëgg junj foofu mooy gis nga mos boobu képp kuy dox ci yoonu Sëriñ Tuubaa gi loolu am nga lu ñu la ci defal ndax yàlla dafa bari nu muy génn nu muy feeñee waaye nag gis nga kaay ma wax la dara loo yéeme laay wax nii loolu mbir yëpp xam nañ ko waaye yàlla gay safe ca Sëriñ Tuubaa benn melul ni moom xaw ma na xam nga li ma bëgg xam nga yàlla dafa bari manifestation bari fu muy génne waaye dama ne yàlla gay saf ndax moom mooy jawfal fara Sëriñ Tuubaa mooy jawfal fara maanaam jawfal fara boo ko déggee mooy loo xam ne boo ko amee amaale nga lépp looloo yéeme ci Sëriñ Tuubaa moo tax ñun loolu nag xam nga cër boobu ku ko am ñee ànd ak yow it am na tawfiix bu ñu am waaw am nga waajtaay bu ñu am léegi nag loolu dafay permettre ma dugg ci li nga ma laaj muy mag ñi mag ñi ku ci nekk bàyyil xel ne ñu ci bari ci ñoom dañoo amoon fu ñu tolloon ak seen borom ñu ci bari am na ci ñoo xam ne dañ leen xamal suñu borom moo leen xamal ne boo leen jëlu seen mbir yëpp dénk ko Sëriñ Tuubaa mii na leen wóor ne bu ëllëgee boo leen fi accès doon fekk dara te moo ne ñu daan am cër la ci yàlla ñi daan wax ak suñu borom wala loolu gën a yéeme gis nga loolu léegi nag yàlla dogal ni buñ ñëw Sëriñ Tuubaa nag wan leen loo xam ne mosuñu koo xam ci seen borom mosal leen loo xam ne mosuñu koo mos ci yàlla mel ni da nga doon wax mooy mos da nga doon wax ci suñu borom waaw kay mel ni sëriñ bi daf leen ko tey très bien nga xam ne loolu nag dafa mat a bàyyi xel wér na li tax ma koy wax mooy léeg-léeg li ñu naqari suñu bopp ak ñëpp li ñu ko teg mooy lëndëm nag fu nekk la ko nit di jëlee waaw yaa ngi koy jëlee ci yaaram ci sa juddu sax dañ ciy jëlee dara ndax li ñuy wax tubaab di wax complexion dama amul baat bi ci wolof nag moo tax ma jël baat bi waaye nag complexion li muy tekk mooy ay jikko yoo xam ne da nga koy donne ci sa askan loolu dafa am am na lu baax am na lu lëndëm waaye nag bu kenn foog ne lu lëndëm loolu daf lay tënk ndax lislaam dafa wàcc pour raxas ñu léegi nag ba tey niñ la yaree am na lu muy def ci yow seytaane dina jéem a laal say mbir environnement bi ngay màggee li ngay jëf tamit lu ci ne dina am lu mu taq ci yow léegi nag loolu la boo tàbbee ci loxoy Sëriñ Tuubaa nag la Cheikh Rafal waxoon mu ne ki may wër sëriñ bi may wër sëriñ boo xam ne dafa amee lu ñuy wax nuura xaqin leeru dëgg goo xam ne kum ca tàbbal waaw mu ne kum ca tàbbal maanaam loo tilim da nga set Sëriñ Tuubaa lim mën ci doomu aadama mën gisaatuma ku ko mën te nag ay méthodam dañoo bari looloo yéeme waaw ñii da leen di jaarale ci xasida ñii mu jaar lañ ci liggéeyal ko ñi ne lii léeg lii ku nekk fam lay jaarale tawfeex gu ne nit dana ko daj ci Sëriñ Tuubaa wér na de waaye yaaram loolu yow nit da ngay xool sa bopp man de sama classe gi ak keneen da ngay xool sa bopp am na benn jëm bu ma dégg du ma tudd turam waaye xëy na nit ñi dinañ ko déggal seen bopp ndax bi mu koy wax da ko wax ci réseaux sociaux yi mu ne moom Serigne Saliou da koo gis Serigne Saliou won ko ne ko kaay moon la ki nga naroon doon boo àndul nag man allahu akbar mu won ko jëmm joo xam ne ma nga bënn nopp yi di naan sàngara melokaan wu yéeme waaw loolu ñun ñëpp la waaw yaa haadiyan radaa mooy ka gindi ka naroon a sànku wala ka sànku woon wala ka alku woon yàlla suñu bo maam Sëriñ Tuubaa daf ñoo defal tawféex yàlla seede na ni ku ci nekk na ko seet ci sa bopp même bu fekkoon ne xam nga julli xam nga koor xam nga nangam ku xam dara xam ne loolu ay wàccaay la rek waaye dëgg tawféex gi ñu am ci Sëriñ Tuubaa lam ñu defal loolu jëluñu ko julli ci koor neew ma julli ci koor amul njëriñ de waaye dama ne moom tawféex gi ñu defal taxañal ñu yoonu gaay ñu baax ñi maanaam tey ji da nga gis nit koo xam ne ci xasida la ciy àggee foo xam ne nit da daan toog xalwatu ay at di tëju ay at di jaamu yàlla ay at doog cee daj
di bàyyi xel lu bare bare dog cee daj yow nga toog benn jotaay jàng xasida saxook moom taxook moom mu yóbbu la foo xam ne kenn mënu la foon yóbbu. muy mel ni day dëggal wax ji ñuy wax naan ab murit moom jullit xàqan la ba noppi. lu wér bu dox nag jëm ca suñu borom. ok mooy jullit plus ba ñuy wax. ok jullit gi day mat ci fànn gépp. ok nga ni soog a ni bërit nag. ok mel ni da ngay nag ok déggal Cheikh Fall lu mu wax. bellee suma ràññee. ràññee suma belle. bellee suma ràññee. ndeysaan. bellee suma ràññee suma bellee ràññee. maanaam suma yooyu muy wax noonu lu yéeme la bellee ak ràññee war nañu xam lu muy tekki. bellee maanaam xeetu tànn la. ràññee itam xeetu tànn la. waaw dafa ne Moustapha Muntaqa yooyu yëpp bokkuñu lu muy tekki. xeetu tànn la waaye bokkuñu Muxtaar yooyu yëpp bokkuñu lu muy tekki. ay xeetu tànn la. léegi moom li mu bëgg wax moom dafa bëgg wax ne moom ñoñom yi daf leen a tànn ci biir yi tànn. sëñ Tuubaa loolu ñëpp xam nañ ko. ñu fekk fa si yorante bi tànnoon mu tànn fa. tànn woowu nag il faut nit ñi bàyyaat ci xel mooy moom am na lu tax mu tànn. am na tamit lu mu def ci ñam tànn. moo tax ñu mën a am tawfiix yi ñu am nii. waaw maa ngi koy wax ni am na téere boo xam ne sëñ Moussa Sall doon na ko wax ci benn waxtaan. te la mu wax laa gëm. téere Ibnu ab Kasir la al bidaaya wan nihaaya ba Seydina Isa gisee maanaam mbirum Touba. Touba moom mbirum daa mbiyéeme dañ koy junj nii rek waaye mbirum àjjana loo fa dégg rek xel mënu koo xiyaas. mbirum Touba Seydina Isa mu ko tegee bët dafa ñoon ñaan lii mu bokk moom mu cër bu doon cëram. ñu ne ko lii ku tudd Ahmadu ak waa këram ñoo ci kenn luñ ci jiitu. waaye nag dafa ne ko kaay may la tuuti ci ñooñu seeni melo mu ne ko ay nit la yoo xam ne dañoo suufe seen bopp wàcce seen bopp. dégg nga wax ji mu ne waaye man yàlla maa écrit seen i mbir ba ñu tolloog yu an bu yaaw yi loolu dëgg la. mu daal di wax ne nag bu ëllëgee dama lay yéege fi man bu ëllëgee ma indiwaat leen seen jamono ñoom ngir dimbal leen seen noonu jamono. kon loolu mu ngi loolu sëñ Moussa Sall bu mu ko waxee dafa ne loolu ñun la. waaw teg na ci sax loo xam ne lu yéeme ne na ñooñu bu waxtu julli jotee du jug julli lu yéeme léeg-léeg ma bëgg wax foofu ñëwaat ci mag ñi rek mooy mag ñi lii moo leen boole nag Sëñ Tuubaa daal ci gàttal. ndeysaan xam naa kon ñu dog rek ba julli ba noppi incha allah tuubal nañ leen bu baax. waaw kay jërëjëf. rahmaan rahim kon mbokki taalibe yi ñu ngi leen di saaral bu baax a baax di leen nuyu xam naa ñu wéyal waxtaan bi nga xamante ni rek ñu ngi koy am ak suñu jëwriñ Leyti nga xamante ni kenn dootu ko présenté kenn xam naa fii ci diwaanu Île-de-France nga xamante ni mbokki taalibe yi ràññee nañ ko lool ci liggéey nga xamante ni dafay am di ko ñaan sa borom dolli ko kattan te sàmm ko bu baax a baax a baax a baax ñu nekkoon xam naa ni bàyyi jëwriñ ci kàddu gu am solo muy ab murit de daa war a doon jullit xaqan laataa muy doon leneen mu duggoon nag ci laaj bi nga xamante ni dama la ko laajoon jëmoon ci tabax gi nga xamante ni sëriñ bi doon na ko tabax jikko yi xam naa ñu wéyal foofu rek laataa ñuy xam naa ni jot gi moom bariwul dara waaye ñu wéyal loolu rek laataa ñuy tëj bëgg nañoo def itam benn résumé bu ndaw rek en français ngir chaîne bi day am léeg-léeg ñoo xamante ne wala sax tout tànk yi ci dëkk bi dégguñu nasaraan te bés yi dañ koy bëgg di teewlu di ci jàngee dara xam naa ci fin bi dinañ xaw a def benn résumé en français incha allah waaye boo ñu mënee ñëwaat rek ci tabax gi nga xamante ni sëriñ bi mu ngi ko doon tabax jikko yi ak naka la ko doon defee ci mag ñi nga xamante ni ñooy suñu royuwaay ci yoon bi. ok jërëjëf yaakaar naa ñu ngi tolloon ci doon waxtaanee maanaam loolu ni mu amee solo ci dunduk doomu aadama bi maanaam ginnaaw bi nga doonee ak jullit moom suñ ko waxee rek ni ko ñëpp xamee mel na ni mooy ki nga xam ne dafa jàppanteeg boromam ndax jullit mu ngi bàyyoo ci muslim waaye lu jiitu muslim mooy muumin kon kii gëm mooy ki nga xam dafa jàppante kóolute di gëm ak boromam ndax muumin mu ngi jógee ci maanaam mu ngi am notion wa amana maanaam mooy kóolute goo xam ne yàlla da ko am ci jaam bi waaye jaam bi it am ko ci borom bi looloo indi ngëm moom mooy kóolute guy dox diggante jaam bi ak boromam léegi nag yow dafa am yow jaam bi lu tax soo kóolute ak sa borom mel ni moromel waaye tamit yàlla wóol la ba jaarale ay mbiram ci yow moo ñu doon wax sànq loolu nag mooy ngëm waaye loolu mu ngi jaar ci muslim ak muhsin maanaam loolu noonu tawfiix gi résultat bi ñu bëgg mu ngi jaar ci muslim ak muhsin muslim moo ki nga xam ne dafa nangoo jëfe ndigalu suñu borom te bàyyi tere mi koo koy muslim muhsin mooy ixsaan gi mooy ki nga xam ne ni koy yonante bi jàngalee mooy ki nga xam ne day jaam li muy def lu nekk da koy def bismillaahi dañuy wax naan Cheikh Fall nee na yàlla bu doon am sant tax lay sant mooy def te yàlla tax kon ixsaan mooy lan mooy di jaamu yàlla mel ni yaa ngi koy gis boo mënut a toll ci tolluwaay boobu da nga jàpp ne mu ngi lay gis rek léegi nag kon loolu moo indi yoon yi ñuy wax yëpp yoon yi lan la mooy tette nit ki ngir ginnaaw bi mu duggee ci ngëm ci première étape ngëm
ñu jaarale ko ci ay yoon ba mu am ngërëmul boromam waaw mooy nafsul mutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardiya foofu nag pour nga àgg fa faaw nga am ku la téye sa loxo imaamul Ghazali nee na ka bëgg a def jël yoon woowu te utul ku ko jàppale ku ko teg ci yoon koo xam ne dafa àgg xam yoon wi ñëw di ko jàppale nee na kooku mu ngi mel ne ku jël maam océan Atlantique bi ne daf koy xuus masalan nga jógee Dakar da ngay dem New York ci océan Atlantique bi te nee na nga fëy donc nga ci yaakaar fëy nee na néew ma doo àgg de waaye nag maam dana yéeme lool kon loolu mooy wane ne kon sëriñ mënta ñàkk kon nag loolu daf ñuy permettre ñu ñëwaat ci Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Tuubaa da maanaam loolu buñ ko waxee même ñun ci lañ bokk buñ ko waxee day mel dañoo far waaye nag lépp wane na ko Sëriñ Tuubaa ku yàlla may nga xam dara ci diine am tuuti ci làmmiñu arab boo demee ci mbindam da nga xam ne amul morom waaye itam boo gisee ay jëfam da nga xam ne amul morom ndax lim def maa juróom-ñaari at yooyu ak ya ca teg yim def ci gàddaay ak condition yi mu ko dundee maam di 1895 ba 1927 ci ay loxo la nekk 1895 ba 1927 waaye terew ko defal li mu war defal boromam dara tarfatal ay ni yàqaluñ ko loolu nag Fall ku bëgg a tëkkaleeg sa maam tëkkaleeg sa bopp ak Sëriñ Tuubaa na nga natt bopp sa bopp sa foofu ndax alxuraan dafa ñëw nettali ñu yonante yi ngir yonante bi jël ci royuwaay jullit yi tamit jël ci royuwaay waaye maanaam lépp luñ tegoon yonante yi lu ko raw teg nañ ko Sëriñ Tuubaa ci benn nit kooku nag dafa loolu nag boo ko déggee li may faral di wax toujours yàlla lu nattu yi rëy rek xamal ne fay yi noonu lay rëy maanaam pay yi ñu ko fay nag moo waral mu am la muy wax naan illa ya qaadallaahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini ak yeneen maam fayu yàlla yi ni mu ko junjee ci xasida yi dafay bari lu muy wax loo xam da ngay xam ne la mu am ci yàlla daanaka kenn musu koo am waaw fa mu ko may la mu ko noonu nag fa mu jaar la tax waaw kay léegi nag lu mel noonu nag bu mu ko bëggalee mag ñi murit yëpp rawatina mag ñi daf leen jaarale ci ay yoon yu leer nañi waaye nag dara jiitu ci yaaram ak jëfal Sëriñ Tuubaa liggéey Sëriñ Bamba mooy lépp foofu laay daanalee maanaam seerafal lu ko waaye mësa nit ñëw jàmbat ko wala wax ko yitte bu mu mën a doon dalay lim lay njëkk xamal mooy loo bëgg ci àdduna ak àllaaxira ma nga ci liggéeyal Sëriñ Bamba ci li gën a ndaw ba ci li gën a rëy te dala ko daan firndeel saa su nekk liggéey Sëriñ Tuubaa ci la lépp nekk liggéey Sëriñ Tuubaa mooy li nga xam ne mooy li neex yàlla te yàlla da cee aj ay fay yoo xam ne amul fenn maanaam fay yi nekk ci liggéey maanaam yaaram nit day toog nekk ci ay yu kenn xamul tàbbi ci liggéeyal yàlla maanaam ci diggante bu gàtt mu jëlee ci loo xam ne maara day taali maanaam kenn mosu koon foogee maanaam kenn mosu foogee ne nit mën naa àgg fii ci diggante bu gàttee noonu te loolu liggéey Sëriñ Bamba moo koy maye Cheikh Issa Diène ñëpp xam nañu bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa diggante bu gàtt ci luñ ko doon baleloo la amee la ràngee li mu doon ràng yëpp te dañ koo taxawal buñ ko taxul woon bul xam fu muy àgg sëñ bi moo yëg ay mbiram fa muy na muy yokkee mu xam ne lii bu ëpp bu dee am na fu muy àgg day ëpp mu ne ko nañ dem taxawal ko ay buñ ko taxawul woon waaw Cheikh Rafal kenn waxaale ko maanaam mag ñi ñëpp boo xoolee jëf li tax jëf am solo ma di ko tudd mooy dama laajoon borom ngàcc yal na ko yàlla dolli leer ak ngërëm borom ngàcc sëñ Massamba Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall amiin ma ne ko Fall day ñun ginnaaw bu ñu jébaloo kër Cheikh Rafal li ma bëggoon a xam mooy lan moo ñuy gën a may tawfiix ci Cheikh Rafal mu ne tekk lu yàgg daan na ma du yi gars yi di wax de waaye jëf mooy lépp mu jëlee ma ci sëñ Modou Moustapha Fall ba jamono boobu sëñ Cheikh Jëmb Fall moo fi nekkoon mu may leeral ku ci nekk la la jëf may daal di ma leeral ma sëñ Cheikh Jëmb Fall ci jamono boobu mu ne ma loo ko gis mu am ko rek na la wóor na jëf ak ko may kon jëf bu ko kenn xeeb jëf ndax alxuraan boo xoolee ginnaaw ngëm saa yu waxee allazina amanu ci teg amilu saalihaat amilu jëf li yabluwakum ayyukum ahsanu amala jëf kon nag lépp jëf la yaay nag xasida yi jëf la waaw jàng gi loolu foofu waaw xasida gi jëf la al ilmu wal amal gi très bien jërëjëf xasida jëf la moo tax xasida nga ci amee ay maanaam booy xool danaan nañ defal sama xasida gi mu doon payub jëf la wax de jëfu yonent yi xoola saana illaahi maanaam ñee dañ doon xare jëf la waaye yow da ngay jàng saana illaahi nga am ci waaw mel ni ko xare yooyu kon nag xasida yi loolu moom xaas la boo xam ne buñ sañoon ñëpp xam ko rawatina waa lislaam maam ak dommage ni ko nit ñi umpalee xasida kéemaan la gu wàcc ci kaw suuf waaw kéemaan la gu wàcc ci kaw suuf cëru yonent bi la woon nag moo tax Sëñ Tuubaa ne xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa waxu xam nga na fa karaamatu xattu yad yi loolu day wax ci maam Sëñ Tuubaa dafa bëri loo xam ne da ciy doxal ak oyof rek
waaye wax na ci ay leeral yu bari yu wane ne loolee cërug yonante bi la. ay mel ni sax karaamatu xatiyati googu junj la woon ci. waaw kay wane ni bind mi kat donte ni man maa koy bind Ahmadou. waaye kama koy bindal mooy kële. waaw kay ay mel ni foofu lañ doon yóbbu. yow ni nga ko déggee noonu la. nga xam ne kon loolu man xam nga bu ñu nee mu'jizaat rek mu'jizaat lu yéeme la ndax karaama. mu'jizaat ko ëpp doole. mu'jizaat nag cër la bu yéeme. xasaay nag dafa nekkoon ci loo xam ne ci alalu yonante bi la bokk. waaye nag xam nga yonante bi bañ koy laaj sax gis nga salaatu ala nabi xam nga salaatu ala nabi ndigal la. salaatu ala nabi ndigal la. nit ñi dañ koy fàtte sallu alayhi ndigal la nit ñi digalee julli noonu lañu digalee julli ci yonante bi waaye nag yonante bi ba ko sahaabay laajee da ngay xam ne yonante bi nit la koo xam dafa bëri kersa te bëri yar ak tegg dafa sëgg xam nga war a wax sa bopp dafa métti dafa sëgg nii daal di junj salaatul ibrahima bi mais dafa am kersa waaw très bien léegi nag moom nga foog ne moom mënoon na bind ci boppam lii déedéet fa la yàlla sàkk jëm yoo xam ne mooy def taxawaay bi mooy xidma bi macha allah Baye Leyti am na solo lool kaddu yi am na solo lool te matale njàngat yi ñu ci mën a def bari na lool xam naa ni moom lii moom luñ leen di waajalal monté ko am nuñ ko def ba nga xamante ni ku ko bëgg a topp incha allah di nga ko mën a topp bu baax a baax léegi comme ni ñu ko doon waxee sànq rek on va essayer de faire un bref résumé de ce qu'on vient de dire par rapport à la dimension de Cheikh Ahmadou Bamba, à la dimension spirituelle notamment, mais aussi à toute la manière, toute la palette de méthodes qu'il a mis en place pour un peu permettre aux premiers disciples de se débarrasser de tout ce qui est complexion, comme vous disiez tout à l'heure, de tout ce qui est mauvaises habitudes, de tout ce qui est, voilà, toutes les choses en tout cas illicites. Et aujourd'hui, si vous pouvez nous donner, je ne vais pas dire des conseils, mais revenir un peu sur comment Cheikh Ahmadou Bamba mettait en place cette méthode-là. En quoi consistait la méthode et comment cette méthode-là permettait aux premiers disciples d'avoir une certaine prédisposition par rapport à Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, bi barakati Cheikh Khadim. Merci pour cette question qui vraiment, comme on le disait en Wolof, est une question importante dans notre époque. Parce qu'on vit une époque qui est très troublée. Où les forces obscures semblent, je dis bien semblent, dominer. Parce qu'on voit que tout ce qui relève des pratiques zulmanies, qui relève des ténèbres, de tout ce qui est obscur. Quand on dit obscur, c'est tout ce que Dieu n'agrée pas. Tout ce que Dieu n'agrée pas, ça relève de l'obscurité. Et en fait, cette obscurité-là même sera traduite chez la personne qui en est l'auteur au moment de la mort, Sakarat al-Maut. Il voit cette obscurité-là. Chaque acte qu'il a commis sur terre, il voit la part d'obscurité que ça a créé. Et c'est ce qui même crée les souffrances dans l'au-delà. Maintenant, comment justement le Cheikh nous mène à éviter ces écueils-là, à éviter cette obscurité qui est en nous et qui est autour de nous. Il faut savoir que Ibn Arabi, radiallahu ta'ala anhu, avait fait une très belle analyse. Il y a un hadith Quds où Allah subhanahu wa ta'ala dit au dernier tiers de la nuit, on dit qu'Allah se rapproche du premier ciel. Et quand il se rapproche du premier ciel, il fait preuve de mansuétude, de miséricorde en disant qui demande et je l'exaucerai. C'est-à-dire que sans condition. On va dire que ce sera sans condition dans ce cas-là. Qui demande pardon et que je le pardonnerai. Que Dieu fait rapprocher sa miséricorde. Écoute pourquoi je prends cet exemple. Parce qu'Ibn Arabi il dit quelque chose d'important qui annonce la venue de Cheikh Khadim. Ibn Arabi il dit, certes il faut le prendre au sens littéral. Toutes les nuits, les choses se passent ainsi. Mais il dit il faut le prendre aussi dans un cadre allégorique. Où Allah subhanahu wa ta'ala nous fait comprendre que si on prend toutes les époques et qu'on les divise en trois, le dernier tiers, c'est-à-dire Akhir zaman, c'est une période où il fait très très sombre. Mais Dieu rapproche sa miséricorde. Les choses qui étaient beaucoup plus difficiles à obtenir avant seront facilitées. Il dit même que certaines compréhensions spirituelles, certains accès spirituels seront beaucoup plus facilités. Et ça, on le voit avec Cheikh Khadim. On le voit avec Cheikh Khadim. Pourquoi? Parce que tout à l'heure, on parlait des Khasaïd. Beaucoup de gens qui ne connaissent pas
les qasaïd et leur potentialité pensent que c'est juste des poèmes que le cheikh a écrit parce que c'était un amoureux d'Allah et de son prophète et qu'il a eu la chance de pouvoir écrire en langue arabe et qu'il a juste écrit des belles paroles. Alors que d'abord, voilà, alors que il faut d'abord savoir une chose. Les lettres arabes sont des lettres sacrées. On a eu une discussion en venant où on parlait de certaines choses qui sont dans les qasaïd, ou par exemple certaines lettres, par exemple le sad ou le mim, quand on les ouvre et qu'on écrit certaines choses dedans, c'est pas des talismans, hein, c'est des prérogatives que Dieu a données à ces huruf. Mais en fait, pourquoi par exemple le sad et le mim vont toujours dans le sens de tout ce qui permet de protéger? Parce qu'en fait, chaque lettre est attachée à un principe. Et ça, je vous renvoie à certains écrits soufis, et les gens vont pouvoir comprendre. C'est-à-dire que chaque lettre, alif, jusqu'au alif abajada, jusqu'à la dernière lettre, la 28e, chaque lettre est attachée à un principe sacré. C'est pour ça que le Coran, les récompenses sont récompensées pas par ayah, mais par huruf, d'après le hadith du prophète. Et chaque huruf dans le Coran est à la place où elle doit être. Et Seigne Touba dit, quand j'écris mes qasaïd, chaque huruf vient me dire à quelle place je dois être. Même à telle ou telle place. Merci. Où est-ce que vous voulez me mettre? Où est-ce que vous pouvez me mettre? Et donc ça veut dire qu'il n'y a aucun, c'est pas une œuvre intellectuelle. Non. Il dit que ces écrits viennent de Lawh al-Mahfouz. Ensuite, il te dit que mes écrits font trembler Qulub al-Anbiya, les cœurs des prophètes. Il va plus loin. Les Malaq al-Tibaqi, ils sont ébranlés par ces écrits. Arsh al-Kursi, Taz, le Arash est en mouvement à cause des écrits. Ça veut dire que quoi? Ça veut dire qu'il y a une lumière d'Allah et de son prophète qui emplissent ces écrits. Donc quand nous allons vers ces écrits, c'est pour justement puiser de cette lumière. Quand Allah subhanahu wa ta'ala dit je vous recommande de prier sur le prophète. Moi et mes anges, on prie sur le prophète. Ce n'est pas la même nature. Allah et les anges, quand ils prient sur le prophète, cela met des lumières de baraka, de bénédiction, de salam, etc. chez le prophète. Quand nous, les musulmans, on fait la prière sur le prophète, qui est un adab déjà envers le prophète. C'est un adab envers le prophète. Mais en fait, nous, on va chercher de cette lumière pour pouvoir justement régler nos problèmes dont tu parlais tout à l'heure. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Tu penses que le prophète, il va avoir azizun alayhi ma anittum? C'est-à-dire que ça lui pèse nos problèmes à nous dont tu parles et que Dieu ne mettra pas la solution en lui? C'est pas possible. Donc c'est dans ce verset même qu'on comprend. Et Seigne Touba le dit subtilement dans l'Ima'in Bashirin. L'Ima'in Bashirin, c'est un poème en acrostiche de Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Chaque araf, il a écrit un vers. Donc l'Ima'in Bashirin, il va parler de ce que je te parle là. C'est-à-dire que azizun alayhi ma anittum, c'est que Allah subhanahu wa ta'ala a mis chez le prophète toutes les solutions à nos maux. Le prophète a toutes les solutions aux problèmes de l'humanité, de l'être humain, qu'il soit intérieur ou extérieur. Maintenant, Cheikh Khadim, dans ses écrits, il va nous chercher ces solutions. Toi, tu apprends les qasaïd et tu commences à régler tes problèmes intérieurs. Tu as des qasaïd des qasaïd tasliya wa amdah. Tasliya, salatu ala nabi, amdah, madh. Tu as des khasaïd douan, tu as des khasaïd istighfar wa tawba. Et tout ça, Serigne Touba nous en a fait des milliers. Chacun plus efficace les uns, encore plus selon les époques aussi. Parce que quand il a obtenu tout ce qu'il voulait, il y a eu encore beaucoup plus d'énergie spirituelle dans les derniers khasaïd qu'il a écrits. Ouais, exactement. Donc tout ça, en fait, c'est une façon simple que je peux te résumer comment Cheikh Khadim nous donne une solution pour notre époque. Parce que, par exemple, la façon dont on éduquait spirituellement les individus avant, il fallait être avec la personne. Cela est devenu difficile aujourd'hui. On le sait très bien. Donc il le savait, il l'a compris. Il a dit, ce que je vais faire pour vous, les solutions que je vais vous amener, je vais les mettre dans mes écrits, dans les khasaïd.
Et vous verrez, il a dit dans Khatimatul Munajat, on l'a trouvé avec Khatimatul Munajat à N'Yarem en 1927, avant qu'il rejoigne son Seigneur. Dans Khatimatul Munajat, il dit « Je serai avec mon Seigneur pendant 400 ans après cet écrit. » Fit daf'i wal jalb. C'est-à-dire, il sera dans... C'est ce daf'i wal jalb là, il faut le comprendre comme si chaque instant, toi, Mourid de Serigne Touba, il vit avec toi pour t'attirer des bienfaits et te dégager tout ce qui peut te nuire. Je te coupe pas. Hier, on parlait avec un Mbok talibé de ça, en fait. Aujourd'hui, les mourides, une personne normale, parfois, tu as des envies. Tu as envie d'écouter de la musique, je donne cet exemple-là. Tu vas dans les plateformes digitales, tu télécharges une musique, tu écoutes. Ou en tout cas sur YouTube. Les mourides, non seulement tu ne vas pas passer à la musique, tu vas passer à un khassida, mais tu vas chanter le khassida. C'est vrai. Et qu'est-ce qui nous fait arriver à ce stade-là? C'est-à-dire que nous, c'est pas nous en fait. On ne sait pas pourquoi à ce moment précis-là, moi j'ai cette envie-là. Au lieu de penser à la musique, je vais plutôt penser aux écrits de Cheikh Ahmadou Bamba. Tu sais, la musique, c'est de la mélodie. Oui. Dieu a programmé l'être humain pour être sensible à la mélodie. Ouais. On raconte même dans une histoire, Fil Azel, que quand on a demandé à Ruh de rentrer dans le djism, le badan humain, ouais. Il a dit cet endroit est trop sombre pour moi. Moi, je suis fait de lumière, je ne peux pas cohabiter avec ça. Les anges étaient en train de discuter avec lui, il refusait. Comment ils ont réussi à le convaincre d'après ce récit soufi? Ils ont commencé à faire du zikr, une mélodie divine. Et à ce moment-là, pris dans cette extase, ils ont pu le mettre dans le djism. Donc, qu'est-ce que je veux dire par là? C'est qu'en fait, quand on n'a pas encore goûté à ce qu'on parlait tout à l'heure, cette lumière divine, on la recherche sans même le savoir. Inconsciemment, on recherche une certaine harmonie. Dans la musique, l'humain cherche une harmonie mélodieuse. Mais cette harmonie mélodieuse, souvent, ne renvoie pas à Dieu. Souvent. Parce qu'il y a des mélodies qui renvoient à Dieu. Il y a même des gens, des musiciens, qui n'avaient pas la volonté, mais quand même, ils vont composer quelque chose qui va donner quand même une harmonie mélodieuse, qui peut mener très bien. Oui. Mais maintenant, aujourd'hui, la musique a beaucoup évolué, a beaucoup changé. Elle mène très souvent vers les ténèbres. Oui. Donc maintenant, Serigne Touba, dans sa grande sagesse, il a écrit. C'est pour ça même qu'il a versifié. Il aurait pu écrire ces vérités-là en mettant des phrases abruptes. Oui. Mais il l'a mis en versification, en rime, etc., pour que ce soit facile à chanter. Ouais. Parce que le chant, pour faire du zikr, ça facilite la pénétration du chant vers le cœur, pour atteindre aussi le roi. Exactement. Donc en fait, il a même demandé à Dieu de lui choisir les mélodies qui vont avec les khasaïd. Tu sais, dans Mouaïbou, il disait lui-même, Mouaïbou, il dit, je l'ai écrit de cette façon, de cette nature, pour que ce soit pour qu'on la chante beaucoup. Ouais. Pas seulement pour que les gens puissent avoir la facilité mais chanter. Ça sera chanté aussi par les wildan, les serveurs au paradis, par les urulhin. C'est même pour ça que Cheikh Bakri, l'initiateur de Salatul Fatih, il est venu le voir, il lui a dit, je veux que tu intègres la Salatul Fatih dans Mawahibou, dans le Tarjuman, pour que ça n'ait pas d'interruption. Parce qu'il sait que le Mawahibou sera chanté dans l'au-delà, au paradis. Et qu'est-ce que je voulais dire? C'est que le Mawahibou, les mélodies, c'est l'un des khasaïd qui a le plus de mélodies. Qui est le plus chanté même. C'est-à-dire que le vœu de Serigne Touba a été exaucé. Ouais, sur terre, on voit que la volonté est exaucée. C'est-à-dire que c'est très très chanté. Et on voit que toutes les mélodies qui sont chantées du Mouaïbou, parfois il y a même celui qu'on lui attribue, celui de Serigne Cheikh Gueye. Tu vois, celui-là, il le chantait lui-même à l'exil du Gabon. Et tu vois que c'est une mélodie qui est très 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 divine. Ouais, donc les écrits aussi, c'était une méthode pour le Cheikh d'éduquer. Parce que tu venais, voilà, il te donnait une... Et quand tu plonges dans ça, tu ne peux plus associer ça à la musique. Non. Parce que tu ressens une énergie spirituelle, une lumière que tu n'avais jamais goûté auparavant. Moi, il y a quelqu'un qui me disait à l'époque,
La raison pour laquelle je suis rentré dans le mouridisme, c'est à cause des Khassaïd. J'ai été sensible à la mélodie des Khassaïd et c'est grâce à ça que je suis entré que j'ai cherché jusqu'à découvrir ce que c'était le mouridisme. Donc c'est un cadeau qu'Allah subhanahu wa ta'ala via Cheikh Al-Khadim nous a fait à cette dernière époque qui renforce ce que j'avais dit tout à l'heure, c'est qu'il rapproche sa miséricorde. Exactement. Parce que c'est des facilités qu'on nous donne de rentrer en contact avec Allah subhanahu wa ta'ala pour bénéficier de ses grâces infinies. Merci beaucoup. En tout cas merci beaucoup pour cet exposé monsieur Leyti Fall kon mbokki taalibe yi loolu moo nekkoon li nga xamante ni chaîne Diawartoulah TV indiloon na leen ko tey ci bés bi nga xamante ni mooy 15e édition cant Diawartoulah ñu àndoon ceeg suñu jëwrin Leyti nga xamante ni comme niñ ko waxee rek moom macha allah xam-xam bi mate na ko lool di ñaan suñu borom sàmm leen dolli leen wér dolli leen kattan sol leen kattan gu bëree xam nañ ni am ngeen yéene lool ci yaatal yoonuk sëriñ bi njàngalem sëriñ bi waaye fépp fu ngeen ko natt rek yàlla na ko weesu di dema dem barke Cheikhul Khadim xam naa ñu bàyyi la rek bàyyi Leyti bu fekkee am nga kàddu gu mujj laataa ñoo yëkkati jotaay bi incha allahu rabbi. kàddu gu mujj gi de mooy ñaan suñu borom rek ñaan suñu borom boo xoolee xasaay yi ñuy wax rek lépp day ñaan yàlla day wane ne nga xam ku ko doon wax te wax ju wér maanaam ñun dañoo lott tële mënuñu xamuñu yàlla képp moo mën moo xam laa xawla gis nga yaaram Diawartoulah gii xam nga kuréel gi Diawartoulah la tudd Diawartoulah suñ banque bind ñetti at laata moo wuy ji muy soppi jotaay waaye Diawartoulah tarjumaan daf ñu jàngal lu bari li ma wax léegi laa xawla gis nga ni mu ne faaraxtu iblisa wa jamil mafasidi bi mu ne bismillahi rahmani rahim laasamtu rasulullahi sallallahu taala alayhi ba mu ko waxee pare dama ci teg def ne wala xawla wala quwwata illa billah loolu mooy principe bu gaay bu ñu war a jàpp li ñu bëgg yëpp lu ñuy def yëpp lii ñuy def nii yëpp lépp nañu bàyyi xel ne ñun mënuñu yàlla moo mën waaye nag la tax yàlla nag dégg rek nangu ñoo kattanal ñuy jëf ci lii da fekk dañoo wane yitte jëmale mooy rabbi asxaabaka bil imma googu yitte googu noonu xam nañ ni mënuñu waaw kay waaye ñu ngi dox ci jéemu très bien suñu borom mu gàttanuñu mooy li suñu Muntaxa di wax rek mu gàttanuñu léegi nag loolu la ñuy ñaan gi mooy ñu ngi gën a tey lañ gën a am conscience suñu ñàkk mën googu wallaahi tey la ñu gën a tàllal suñu loxo di ko ñaan nag waaye nag bu ñu ñaanee yàlla ñun dañoo bëgg saa su ne mu ñuy gën a taw féexal ci Serigne Touba ok ndax ñun loolu moo ñu suñu taw ok wér na xam naa kàddu yooyu moom duñ ci teg dara ci lay daal di yëkkati jotaay bi di leen jox dig daje léegi rek incha allah niñ ko defee ak Baye Leyti noonu lañ koy defee beneen ak yeneen jëwriñ sax laay wax dinañ leen woo fii incha allah ñu am ak ñoom ay waxtaan lu ci xaj rek sànq def nañ français def arabe defaat suñu mënee anglais sax dinañ def anglais incha allah jubluwaay bi mooy daal liggéey bi yaatu ba képp koo xamante ni mën nga cee for dara rek nga for ci dara incha allahu rabbi kon mbokki taalibe yi loolu mooy liñ leen indiloon tey ci seen plateau di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf